ay wóllëreem mu ne loolu mooy nit mu ne comme ni ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxee ku jox mu ne ci loolu gis neen mu def lu rafet moom daayira bi mooy guddi gi nga xam ne moom leen tuddee Seex Sanga Njaay mu ne dëgg-dëgg lu sedd xol la mu ne lu wóor daal mooy lii moom Baay Ñas kontaan na ci mu ne ndax Baay lu doon fasale ay taalibeem rekk la bëggoon mu ne moom mii mu ngi fàttali ko am na benn jamono mu ne booba gën naa nekk ndaw mu ne dafa am ñaari muqaddam ci Mauritanie ñoo xam ne danoo meroo xoon seen taaliba ya meroo te kuy dem dangay ànd ak mbooloo ca jumaa ja mu ne kenn ki nag moo tarbiyoon kenn ka mu nekkoon taalibeem mu jigi ba mu ko libéré li jaasal ko moom itam mu am mbooloo mu ne xam nga nit ñi rek ñaari mbooloo yi nag di fiirante ba ci Medina mu ne tombeeg su fàttiwu daal jamono weeru koor la mbaa gàmmu na mu ne defe naa ne daal boori gàmmu la bi ñëwee ba ci boori jumaa ji ñoom ñu daldi songoo ñu gaaw daw dem wax ko Baay Ñas biñ ko waxee Baay mbir mi daal def ko jalaal boo xam ne jalaal bu métti la mu daal di bind leen leetar nag mu ne mu ngi leen di yëgal mu ne ci mu tënk leetar bi nag lim gënoon a jublu ci leetar bi moom Baay mu ne yéen ñaari muqaddam yi fii ak 24 heures na leen leer na su ma dee yéen a ma rey mu ne loolu danga ciy déggee ne ba tey su ngeen dundee jokkoo moo leen dundal te loolu dëgg-dëgg mooy la xew fii tey mu ne kóllëre gi nga xam ne moo tax ngeen tuddee ko Seex Sanga Njaay ak Imaam Jóob mu ne dëgg-dëgg lii lu sedd xol la si nit ku baax nag la wax de moom mu ne war naa sedd xol yi ñëpp nag mu ne ndax soo gisee ñu ànd ak Sanga Njaay taalibeem yi ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci ron Seex Kaabu Baaxum ak ñi nga xam ne moom mii ay soppeem leen ak ñi nga xam ne ñoom dañoo ñëw rek pour suñu baax ñoom ñëpp seen xol yi sedd neen mu ne kon jëf ji dëgg-dëgg jëf ji rafet na moo tax mu leen di ndokkeel bu baax gannaaw loolu nag mu ne moom de mu ngi fàttaliku Seex Baaxum
Cheikh Kabou Bakhoum ci dafa toog ci mujjanteelam mu ne comme ni nga ko waxee léegi ba ñuy wax mu daal di woo sikarkat yëpp ñoom ay dafay ñoom ñëpp ñu dajee fii ñuy sikar ba bët set mu ne keroog Omar Ñang sax mu ngi fii ak Baye Mbaye Nasiru ak Basir mi ak ñu bëri suñu teew nii mu ne guddi gi sedd xol lool ba moom muy jooy mu ne moom si la xam ne rongañam yooyu mu ne dëgg-dëgg ronka ñu tàggatoo rekk la waaye tàggatoo ay jëmmu mu ne terewut nga ñàkk fee nekk comme na ko Cheikh Sang Njaay waxee léegi mu ne moom mi ngi fàttaliku bi mu tarbiyu dafa tëdd si jumaa ji di wirdo rek di wirdo laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah rek mu ne laa ilaaha illallah gi nag gën ko cee neexee comme ci jumaa ji la dëkkoon mu toog rek dégg benn néew ñu ne dafa gaañu ñu ko yóbbu ci armeel yi mu dégg laa ilaaha illallah ji moom it mu topp ci rek ba ca armeel ya mu ne moom mu gis na mu ngi taxaw ñu daal di gas dugal ko ci suuf si na dem na mu ne waay ma ne gars yi ñii kii demul fenn waay demul dee mu mel ni kuy wax ak boppam ba mu yàgg rek foofu la daal di amee fatu nag ci la àggee nag mu ne xam ne nag dëgg-dëgg dara demul fenn léppam fii waaye lu ne dafay soppeeku tey mu nekk fii suba mu toxu nekk fële waaye ñi ànd ngërmandeel yàlla ñoom boobaa seen lépp dafay nekk ba neex te dëgg-dëgg booy seet comme la alquran wax kullu man alayha faanin waaye nag lu mu ci teg wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikrami mu ne waaw loolu des mooy lan mooy li fi nekkoon kon daal dara jugut fii mu ne moo tax booy seet dëgg-dëgg lépp day nekk suuf gis nga garab yi day toog ba mu yàgg am na jamono boo xam ne su ko diiree dafay maxe di seey di seey ba nekk suuf moom même fer bi day xoomaat di seey di seey ba nekk suuf rek bant bi noonu lay def nit ñi suñ demee ñu dugal leen ci suuf ñuy seey ba nekk suuf rek te ñoom ñëpp seen cosaan mooy suuf ndax ñëpp ci aadama leen jugee te aadama ci suuf la jugee mu ne cosaanu suuf soos nag moo fi indi nit ñi moo fi indi garab yi moo fi indi feer yi moo indi oto yi moo indi lépp ñi yàlla gërëm nag day jël suuf soosu def ko jëmmu def ci mbootam su ko defee dañuy waxal yàlla nga xam ne su waxee waxum waaye yàlla rek a wax moo tax jaami yàlla yi am na su ñoo xam ne suñuy wax ñu jara déglu yàlla ci ñoom la
moo tax mu ne mu ngi gërëm sang Njaay mu ngi koy ndokkeel bu baax mu ne mu ngi gërëm sikarkat yi mu ne dëgg-dëgg bàyyi na moo leen dëkk reconnaître rawatina ñi nga xam ne dañuy wëy ay wëyam mu ne dégg nga mu ne alayhi salaatullahi suma salaamuhu wa taqbalu amdaahi wa taqbalu man yaxki mu ne ba mu jullee ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam daal di sëlmal ci moom bi mu warloo ci woy yi mi woy yonent bi di ko tagg yàlla nangul ko def cee boole ñi nga xam ne dañuy jàng ay bayteem am na benn jamono sax mu ne bàyyi na mu ngi leen di yëgal yéen sikarkat yi ak ñi nga xam ne ñooy jàng ay bayteem am bindam mu ne woyam yi ku ci mokkal junne bayti mu ne moom moo ko warlul na dina nekk woykat te loolu exemple bi mu ciy jël mooy ki nga xam ne moom la doon wax Aliou Naar ca Mauritanie te doomam di jàng woy yi ñu woy ci jumaa ji bu jullee ba pare moom Mauritanie la nekkoon nekk ab jaamab naar di sàmm nag ak i gëlëm yàlla daal xiir ko nag muy jàng wuy yi bàyyi rek dem na ba nekk woykat mu ne moom sax am na ay mbir xam na ne mën naa am classe ak Cheikh Baye gi ñoo ko réeral mu ne kay googa ay woyeroo xam ne moom mii la ko woy mu ne waaye borom xam-xam bu ko liir dëgg nga mu ci ku wax lii te moom jàngul lu bëri waaye xol dafa foor ci doomu aadama moo tax jaami naari la woon Mauritanie waaye mujj gi Madina chérif yi sangam yi dañu ñëw di mujj di barkeelu ci moom di ko jox hadiya te loolu lépp jëf yi seen waa ji la muy Cheikh Ibrahima mu ne mooy li sang Njaay di wax sunu waa ji mu ne loolu dëgg-dëgg mooy nit loolu mooy kuy defar nit mu ne gis nga àddina bii ku ci mënta defar nit su yeboo nga maandu ci mbiram waaye su fekkee da nga am lu tuuti foog na yaa gën ñëpp mu ne dëgg-dëgg bu boobaa wàññeeku foofu la tàmbalee moo tax moom mu ngi ndokkeel ñi nga xam ne danoo donn ci bàyyi ay jikkoom ba pare di ko joxe te ku koy def nit ñi dañ lay bëgg rawatina xale yi sooy wax dañuy kontaan suñ la gisee dañuy kontaan sooy jëf ñu nangu say jëf fekk yàlla di ñu dund moom moo leen jox loolu moo tax daal dama war a sax ci sant yàlla waxtu mu nekk mu ne dëgg-dëgg looloo tax muy gërëm Cheikh Bakhoum bu baax a baax xam ngeen ne jëmmam ji seey na ca Baay Ñas te Baay moom kenn du laajte fu mu nekk ak ci lu nekk
yar na ci ay nit te ñooñ ñu ngi ci yar ay ñeneen moo tax mu ngi gërëm soxna ci bu baax si njukkeel bi nga xam ne def na ko te ñoom ñëpp a yëg ne dëgg-dëgg ñoom la ko defal dégg ngeen léegi Cheikh Aboubacar Ndiaye lu wax léegi wala nga ci bëgg baay si la leen baay boole te loolu moo waral li yëpp dégg ngeen léegi imaam lu mu fi wax taxawaayam bu rafet bi dara sànkuwut moo tax xale yi daayira bi ak soxna ci ñoom itam tey ñu jox ko njukkal ci kanam ñëpp nga xam ne ay soppe leen Cheikh Bakhoum bi nga xamee ne dem na ba dëddu àdduna mu ne am na ñu bëri xamuñ ko woon après nag leen ko xam te jaam yàlla yi dëgg ñu ci bëri suñ dëddoo leen leen di xam mu ne bàyyi waxoon na ko ca wéyam boobu ne foto Cheikh Ibrahim dana fi def mu ngay fàttaliku mu ne waxtu woo xam ne denc ngeen ma ci suuf si dam ma waxtaanee mu ne su boobaa ñu xam ne yéenoon na lu baax donte lu gàtt la yéene yooyu nag ñi nga xam ne moom la ñu nettali ci gannaawam ak photo bi nga xam ne moom la ñu dundee mu mel ni sax moo gën a dund doomu aadama te waxoon na ko ne fa suratu Ibrahima tabqa tadhakkura mu ne loolu yëpp ñu ngi koy gis moo tax mu ngi leen di ndokkeel bu baax di ndokkeel Seyda Aïda Faye bu baax ci taxawaayam ci pee bi ci tudd yàlla ci bëggaloon nit ñi sikar ak ci xiir leen ñi wax laa ilaaha illallaah mu ne moom de mu ngi fàttaliku am na liggéey bu mu defoon ak moom soxna Aïda mooy clip bi mu njëkk a génnee doonte sikar ak benn waay bu noonu wax Noël Camara kooku ma nga Angleterre léegi mu ne liggéey na ca ba clip bi mu génnee ak ni mu ci sonnee woon ak dem ci géej ga di tudd yàlla ba clip bi génnee mu ne si la gis jigéen ñi bëri buub rek ku ci géej ga ñoom itam di def ñoom itam ay clip te ba léegi ñu ngi ci loolu koo xam ne nag li ngay def day pousse nit ñi ci lu baax loolu daal dëgg-dëgg lu baax la loolu lu jar a gërëm la te moom gërëm na ko moo tax dëgg-dëgg mu ngi lay gërëm ci loolu bu baax a baax wax yi fi dégg nag ci nga ñi nga xam ne wax leen ñëpp te Sëñ Njaay moom dafa jéggi borno ya moom ci wax direct mbir mi làqul ca dara mu ne loolu dafay wane li am te li wax yëpp am na fu mu ko teg de dem na bari dëgg bàyyi fa niroog yàlla ndax xool bi ñu xool bàyyi mu ne dëgg moo passé jëmm ji ak nit ndax dafa am benn façon gis-gis
boo xam ne bu si nit ki yemee ki ngay xool mën nga koo tiim fekk na yow da ngaa fàddu mooy lu dal fuqaaw jàngkat yu bëri baat boo wax rek ñu ne bokkaale yàlla la bokkaale yàlla nag sëriñ bi ne yombut de mu ne foo jaar nag ba bëgg koo bokkaale ak leneen waaye ñoom dëgg-dëgg ñoo weer seen bopp nag mu ne ndax bàyyi na mas na fee wax ne yonent bi mu ngi ci yow am na ñuy wax naa ñu ngi gis ay nit waaye ñun bët bu set ñu ngi gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am borom téere yu gàtt yi mbir mi jaaxal leen ñu ciy wax biñ ko laajee nag ne ko baay yonent bi dee na ban suul ko baay na ko yow ci yow la dee waaye yonent bi ci man deewut yow jullit nga mu ne ko waaw bàyyi na ko jullit bàyyi na ko yow sa julli nooy def boo defee ñaari ràkk ba pare boo ak si taaya di taaya bi ngay def taaya koo nuyu mu ne ko yonent bi mu doon li ko ngay nuyu ku dee koo xam ne nekkul fi kon yow yaa weddi sa bopp asalaamaaleyka koo jonoon nga koy wax yéen ngeen nangu lii weddi la leen te lépp di lu teew waa ji daal di mujj nekk taalibe dem di wax ak beneen waay ci borom xam-xam yooyu te ñoo de jamono kooku ne ko man damaa bëgg a dem wax ak baay ndax taalibe bi maa yaakaar ni mu def daal moom daf koo yëgul mu daal di ñëw ci baay mu ne baay damaa bëgg nga wax ak taalibe yi nga xam ne dañoo woote di wax naan dañoo gis yàlla baay noppi ba mu yàgg mu ne ko baay na ko man ngeen ñuy wax ne dañuy gis yàlla ñun moom jaaxalul ma xam nga nag ñi ma jaaxal mooy ñi nga xam ne man ne na gis lu dul yàlla baay na ko ñooñu ñoo ma jaaxal mooy li dal gaa ñi ñiy mele leen rek ñoom itam di wax ku wax ñu weddi la ngay wax te yow la ngay wax ñoom xamul ci dara moo tax benn bés ba nga xam ne yëf yi bëgg naa bëri nag ci la bàyyi jël xalimaam nag bind nag pour avertir leen daan si waayo aw yaraw ne ana ñëpp la mu ne bàyyi ne si ma leen waxoon li ma am ci xam-xam da ngeen mel ni keneen beneen yàlla bu duhut man gaañ laa di xërëb la fi mu ne wala ngeen daal di woote ne man Baye Niass nii maa yàlla far mu ne te yooyu ay xam-xam la yu nëbbu moo tax mu ne moom sëriñam bi ko tarbiya mooy Cheikh Mahamad Kabir Faye mu ne Baye moo ko xoo daal di ko ko dénk mu ne loolu moom du ko fàtte de mooy bi muy dal xam-xam mu ne daf koo wax ne ko na ko xoo moom nii bi mu ko wooyee mu ñëw Baye daal di téye loxo Cheikh Kabir ne ko téye ko Kabir ne ah
mu ne ko téye ko mu ne Kabir nag gis ngeen nu mu déggee ndigal rek mu téye benn loxoom bi ba bëgg a damm loxoom bi bàyyi na ko yóbbu ko ci Serigne Aliou ne ko mu dalal ko xam-xam soo demee nga ne ko soo amul xam-xam yéen ñaar laa koy laaj rek Kabir Faye di ko duri nag moom ci mbedd bi jugee ne bàyyi jëm kër Serigne Aliou waa mbedd mi yëpp naan Cheikh Badi waaw lu xew kii lu mu def te gis ngeen Kabir Faye te xam ne léppam bàyyi la te bàyyi ko yónni fu ne ak ni mu koy xëccee di ko bipp ak doole ji xam te moom mu ngi nekk xale bu ndaw rek ba mu ñëwee ba ci Seydi Aliou Cissé bi mu ko séenee ak nu mu koy def moom dafa tiit ba far jug mu ne ko bàyyee wax ma indi ko pour nga dalal ko ndax dëriyu mu ne ko saamu xam-xam yéen la koy laaj ñun la koy laaj moo tax Kabir Faye moomu ak Seydi Aliou ñoom ñaar dafa am nu meloon ak moom ci dundam yëpp moo tax kooku nag moom daal moo dindi ci bakkanam rëy soxor ak jikko yi ñaaw yu bëri yi nekk ci xol doomu aadama mu ne daf ko wax nag lu mu ko njëkk wax mooy soo bëggee ma jox la addiya lépp la bëgg laaj ma mu ne waaye am na addiya ju gën a foor de mooy nga nekk taalibe Baay mu ne ko nag affaire doom dindi ko sànni ko fële gis nga sa yaay mu ne ko moo daan si këral Baay Ñas defutoon boppam soxna de waaye daal taalibe la defoon boppam di si këral Baay di sàmmaawu comme ni nga xam ne noonu lay soxna ay dafay di def te loolu lu ciy tegtal mooy ay dafay mii maamam bi ñuy wax Fatou Mbaw Fatou Mbay moom yaayam bu daan si kër kooku moo koy awu dem na ba Baay jugee fi waaye waxtu ne ñoom ñoom ca néeg ba di sikkar rek mu ne kooku moom la ay dafay mi doon moo ko wàllu mbir mi waaye mu ne ko waaye taalibe nag ci doon bàyyi rek ay jëriñ mu ne moom nag loolu daf cee sant yàlla dem na ba doomi bàyyi da ko seede la ak taalibeem ne ko yow mii dee defoo sa bopp sëriñ taalibe nga def sa bopp parce que moom dafa gis ne taalibe dafa neex mooy njëriñ ci nekk nag man nekk sëriñ ma nekk ci taalibe waaye loolu yëpp xam yàlla fexe ba xamee yàlla ci jëmm-jëm ca turam ya ci meloom yi ci jëfam yi ngay jëflante kooku nag boobaa nag da nga jëflante yàlla ci lépp nag ci fépp ak ci ñëpp moo tax Baay Ñas doon wax ne mu ne yéen ñu xam yàlla ku ci tarbiya ba xam yàlla war naa fexe nag ba dugg cinéma di la benn yoon la
mu ne ndax da nga gis loo xam ne da nga gis koo xam ne mu ngi dund di wax di jëf fekk sax moom dee na te xam nga comme deewul de mu ne xool leen sax kàbbu ci photo bi léegi nga xool rek nga gis ko man nga koo gis ci ay image muy wax di jëf kooku nekkul fi waaye mu ngi fi soo xamul yàlla waaw loolu loo koy firee moo tax gars yi leen lottal daal moo yàggul ci seen borom de bàyyi jamono bi ñu wax loolu mu ne na nga dem cinéma doon ta benn yoon la pour libérer nit ñi ci xam-xam ak ci jege yàlla la woon waaye yàlla moom waxtu ne daf lay gën a jege mu jigi mbir mi amatul ci cinéma bi ñu indi ko nag force bi néeg muy télé yi ngay gis image yi xemetul ci néeg yi far léegi nag mu sa poos nag bu la neexee nga janoog moom muy wax muy dund ak ñu dee ñëpp di wax ak yow mu ne waaw loolu moom ku musul bàyyi ndax danga ko xam mu ne loolu nag mooy suñ différence ak ñi nga xam ne du ay taalibe moo tax mu ne xamul aarif lul na dafa taxaw ci sama buntu bi man bàyyi soo fekkee buntu bàyyi mu ne nag su la neexee waxal lu la neex yow moo tax mu ne daal mu ngoog mbir mi nii rek la léeg-léeg ab jaamu yàlla wax ñëpp ne dar seen gémmiñ di ngeen nu waxam di ko xéeféer la naan xéeféer la fekk ne ñoom ñooy xéeféer si parce que ñoom si bokkaale yàlla ni dund ci leen di lekk ci leen di naan ci leen di nelaw ci leen di jëf di gën a sori rek yàlla nag waaye ko àgg ci boromam mu ne dëgg-dëgg koo bàyyi ne kooku soxlawul sax dem wuti ko ndax yàlla moom moo la gën a jege sa buumu xol te yow sa buumu xol bu daggee nga dee moo tax kooku moom la yàlla jox àdduna muy Baay Ñas léegi sang Njaay wax na léegi diggante Adama ak Baay mu ne xool ko nag yow ci alquran ak malaaka yi diggante Adama ak malaaka yi ba yàlla waxee malaaka yi ne damaa bëgg a def koo xam ne dana ma wuutu ci kaw suuf si قد تفسير فيها ويسلك دماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس ذكرك waaye li mu wax la leen yàlla tontu. mu ne waaye nag li wax rek leen yàlla tontu yàlla na leen man xam naa loo xam ne yéen xamu leen ko. ñoom ñu ne yàlla yow da nga fee bëgg indi mbindeef koo xam ne dafay tuur deret ci kaw suuf si di mooy yàlla di def lépp loo xam ne yow yàlla diglewoo ko ñun ñi nga xam ne ñun dañ lay sabbaal ba bu set mënul laa bokkaale ak leneen yàlla na leen nag man xam naa loo xam ne yéen xamu leen ko. mu ne dégg ngeen nag mu ne gis nga àdduna dëgg-dëgg lépp waxtaan la mu ne soo waxtaanee feebar yi bëri day faju mu ne Cheikh Ma Ibrahima Niass da ko wax ca Gàmbi moom doomam Cheikh Baay mi ak ñoom Misbah
mu ne ko sang njaarum dafa firi dafa libre. parce que nit soo libéré wul sa bopp da ngay sonn. mu ne ko waaw xam nga nit soo libéré sa bopp da ngay sonn. mu ne ko moom amul benn complexe. ndax lu mu xalaat te yëg ko daf koy wax. te mu ne booy seet nii dundee loolu. mu ne la plupart seen xol yi dafay wér. ndax am na ay stress ak ay cancer yoo xam ne yi ngay teg sa xol bi moom la du attan. mu ne su ko defee da ngay dem ba dootoo attani sa jëmm ji. waaye xam nga toog si nit ñi nekk en l'aise wax li nga xalaat. léeg-léeg am ko ne la li nga wax demewul nii yow it nga ne ko loo wax yow. soo ko convaincre su fekkee ku doon nit la day nangu rek. mu ne moo tax dëgg looloo doomu aadama. Seex Maay ne ko léegi daal moom gis naa ko mooy sang Njaay moom ku bëgg baay la. ndax day dugg si biir nit ñi. du ñu daw du daw. mu ne am na ñoo xam ne nag dañ lay daw de. mu ne moom nag day ñëw toog. su nit ñi waxee moom itam mu wax. suñ jëfee mu jëf. mu ne loolu mooy doomu aadama. mu ne sax loolu mooy dund ak jullit. ndaxte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na toog saaba yi di wax ak moom. léeg-léeg mu ne leen lii nag lu jugee koo ci yàlla la gaañu na ko comme si lu jugee koo ci yàlla ñun suñu yoon nekkut ci. léeg-léeg nag mu wax joo xam ne daf naa leen lii du wax yu ne nit ak nit la nag. ku nekk nag di joxe xalaatam. mu ne am na benn kese boo xam ne Baay mënoon ko wax bi ñu créé Ansaaru Diin. mu ne Baay nga ne lii nag du affaire xutbaaneetu nit ak nit la ku ne ma xalaat. ku nekk di wax xalaatam. ban samp Ansaaru Diin. sëriñ bi ne loolu mooy dimbalante entre nit ak nit. moo tax mu ngi sant yàlla bu baax. di dellu di gërëm mboolem koo xam ne ñëw nga fi. mu ne moom de bu ñu ànd ak délégation boo xam ne bu mag la. doomam Cheikh Baye mu ngi nii. Youssou Ba. Youssou Ba. ak Cheikhou Faye. ak Magam. ak Ibrahima. ak ñoom Baye. ak Ousseynou. mu ne Zeynou bokk ci bi la ko fekk. ak suñu mbokk ñooy jugee France. mu ne ak mbokkam moom jugee ko ba France. Abdou Kadir. ñoom ñëpp ñëw leen. ak soxnaam. ak ñaari magam. ak ay mbokkam. ñoom ñëpp a ñëw. mu ne loolu sant yàlla rek la. mu ne yàlla gërëm. moom it mu ngi dellu di leen gërëm. di leen sant. di ñaan yàlla. yàlla faj mboolem aajo yi. mu ne mu ngi leen di wax ne ngeen gën a jàppante. mu ne loolu dafa mas a nekk feebaram. soo gisee gàmmu yi doon passé at yi yépp. mu ne lu mu koy ubbee mooy kenn ku nekk na nuyu sa morom na ko baal ma àq. ñu bëri jaaree ci loolu far juboo.
mu ne mu ngi fàttali ko am na gàmmu gu mas a def Mbuur mu ne kenn ku nekk ne nuyu moromam ne ko baal ma àq ñëpp di nuyuwante mu ne bi mu demee ba ñibbi si place bi mu ko dalaloon jëlal ko am benn góor gu ñëw ak soxnaam ak ñaari doomam yu jigéen ak seen ay doom ñuy ñëw di laajte ban wax ko moom fu mu nekk ñu ne ko dañoo ñëw pour nga jéggal ñu waaye da laa bëgg a gërëm nag mu ne leen waaw lu tax maire bi na ko gis nga sama ñaari doomi jigéen ñii 11 ans dañoo meroo woon ba seen doom yi sax topp si loolu mu ne loolu nag daal di def ko feebar moom ak seen papa mi le waaye bu nga waxee ne ku ne nuyu moromam ne ko baal ma ñoom ba nuyuwante booba leen doog ko ante booba nag wejju boo am alhamdulilahi rabbil alamin mu ne leen waaw yéen leen boole ba ngeen àgg foofu ñoom ñëpp di jooy xamul lu ñu tontu mu xam ne seytaane rek moo duggoon seen biir seytaane daal day dugg ci xol di dugg ci deret di dugg foo xam ne xaju fa di wax loo ay nit ñu lay wax lu ñu war ta wax di jëf di dugg ci nit ñi ñuy tooñ di ñàkk kersa di def lu doon fekk daal seytaane rek moo leen muur yàlla ci yàlla musal te loolu ak a bëri léegi xaram yi nit ñi dugal ci réew mi moo tax li gis ngeen luy xew nii rek mu ne léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dañoo rayante ci 100 francs rek benn kaasu café am na ñu ci rayante tey ñu ngi koy tàggee suñu mbokk Cheikh Diouf ca Kaolack Cheikh Diouf mu daan nekk jëppal ca wasifa ba man da xool sax nit soo ko xoolee mu daal di sëgg ndax bëri kersa sànq la ko Oustaz Makhtar Diouf woo Cheikh Diouf ne ko Cheikh Diouf sa soppe na ko Cheikh Diouf sa soppe gaañu na mu ne ko man de gis naa ko bu yàggu ci wasifa wi mu ne ko feebarut mu ne ko waaw lan la mu ne ko ci benn oto la dugg jëm Kaolack mu ne noonu la xulóog apprenti bi rek mu jam ko paaka noonu la dal dee nag mu ne ci mbir mu soofu nag moo tax daal il faut que ñu dellu ci yàlla il faut que nag ñi muslu yàlla ci seytaane mu ne dee leen jàng nag ay ayati kursi yu dee leen jàng salaatu fatiha di ñaanal seen bopp ñaanal seen sëriñ yi ñaanal seen waajur yi ak mboolem jullit yi yàlla daal musal ñu ci seytaane yi rek yàlla musal ñu te mu ne suñ ko defee ndigal yàlla rek la allahu yaxsimuka mina naasi yàlla ñu yàlla musal mu ne mu ngi gërëm ñëpp di leen sant mu ne lépp loo xam ne daf ko fàtte te waroon koo wax mu ne dëgg-dëgg ngeen jéggal ko te lépp mat na te xamee noonu la lépp rafet na alhamdulilah mu ne mu ngi gërëm ñëpp mu ne gannaaw loolu mu ngi gërëm Cheikh Baye mu ne léegi mu ngi koy okku na ko julli nag jot na
tombeeg muy wax yonent bi ak saaba yi bu naan waxante ñu naan waxantee dëgg su dëgg jógee yàlla rek moo teew mu ne ndax dëgg-dëgg loolu mooy nit adduna bi yàlla lépp waxtaan la rek mu ne gis ngeen Cheikh Mahi xalifa bi yal na ko yàlla indi ci jàmm yàlla dimbale ko ba pare seen yëpp yàlla dimbale ci yëpp mag mu ne ñu bëri dañ koy wax ne ko waaw yéen ñaar moom nu ngeen mel lan la bu xew ak lim la magee lim bëree mu ne waaye yéen da ngeen di mel ni ay morom waaye nag loolu lu ko def mu ne léeg-léeg moom mii day dem néegam bu ñëwee ne ko asalaamaaleykum mu ne ko waaleykum salaam mu daal di tëj buntu bi mu ne ko waaw sëñ bi looy def nii kon nag baax na ba ngoon mu ne mu di sànni ci xelam mi noonu day yàkkam di daal pour gis ko mu ne mu ñëwee na ko booy lan la mu ne su na nga booy rek ree daal di ko jàpp mu ne waaye xam nga aas bi mu am mu ne su ñëwee mu ne ko nangam ak nangam la mu ne ko wax na dëgg mu ne ko léeg-léeg bu ko waxee mu ne ko lii rek du ko def moom itam mu daal di ko convaincre mu ne loolu daal lay waxtaanee ak moom ba daal di jubal ci yu bëri moo tax ñu koy moytu ñu bëri dañ koo xamut mu ne moom soo ko waxee dëgg moom daf koy nangu rek mu ne loolu sang Njaay nii xam na ci dara mu ne bu yàgg ñëw na fa def benn waxtaan lim xalaat yëpp mu wax ko mu ne ci taxawaay lépp la sëriñ bi nangu waaye li bon mooy nga denc dara mel ni kuy rëbb nit ki doo ko ko wax te soo ko waxee mu jëriñ waaye nga denc ko rek di ko jàppee wala nga dem di wax mu ne loolu baaxul yal nañ ci yàlla musal moo tax àdduna nii rek la ku ñuy wax dëgg lu baax ñoom de dinañ ko nangu mu ne te lépp lu man pour def ko pour taalibe yi am jàmm danañ ko def te képp ku leen defal lu baax ñoom it danañ ko gërëm képp koo xam ne dana xam ay xayib ci yow boobaa ñoom it danañ ci noppi ndax booy wax ayib bi nit day mel ni sa bopp ngay lor ndax ki nga bëgg a lor te yàlla loru ko dangay sonn rek mu ne bàyyee ko boromam rek su boobaa nga féex yàlla bëgg la nga bëgg yàlla te koo gi foog mu bëgg la ndax dana yëg ne kii am na lu baax moo tax mu leen di gërëm mu leen di sant mu ne moom de mu ngi jégalu ci wax ji mu ne lu dal sang Njaay moo ko dal mu ne micro bi daal mu ko jëlee ba léegi dafay wax te li wax luy jëriñ la mu ne waaye daal bëgg a jëriñ rek moo tax mu ne mu ngi gërëm Baye universel Sall Baye ñu ngi koy gërëm bu baax ak Malam Tidiane TV ak Fidiane Sitkin Yankuba ak Yankuba mu ne seen taxawaay rafet na te yéen a ngi liggéeyal diine ji tarixa bi ak fayda Tijaan yi mu ne lii yëpp yàlla daf koo bindoon ca ëzël moo tax ko yàlla jox moo tax na nga xam ne yàlla dafa am lu mu la dig il faut que da nga ko gis ndax information dëgg-dëgg du caaxaan
moom ustaas yi jàngale ak sëriñ yi waaraate ak borom xam-xam yi yar nit ñi ñëpp benn la mooy da ngay doxee ay njëriñ pour nit ñi daal di ko tasaare rek te ci loolu la yonent yi nekkoon ci la saaba yi nekkoon ci la xutbe ak sëriñ si nekkoon ba bés ni ki tey jëlee ñii ngi woote di yóbbu safara ñii di woote di yóbbu aljana kuréel gu ñu nekk daal la nga amee ngay bëggee mu ne moom mi ngi sant yàlla mu ne moom mi ngi sant yàlla ñun ñu ngi sant yàlla ci bëggee yàlla ak yonent bi ak Seex Tijaan yi ak Baay ak li nga xam ne moom leen ñu fi bàyyi mu ne jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullah yal na yàlla guddal fan yi yaa rabbi allah xamal